leneen ci dafa ay détail dañuy mo tali mais dal bes bi amna luñu bëgg won wa Dakar té dinañ tek seen bëtt inshallah gindi break sar ko mu nekk xalé bu doy waat nekk ci ay dynamique de victoire do len di wañe wa jar ko jambar la ndaran la ku sétan lamb xamni ndaran la ndaran mo tax ñu na jël demal nga jël ko parce que jeen dañ ko bëgg sam bu li wéso bëgg nañu jëm tek juroom ñaari ndam yo xamantene du dulal suuf ci yoy lañ nekk mais nekkuñu ci sarko dañ ko bëgg sam ko def ko mbeuru dakaru té suñu bëjun mo soxla té suñu bëjun bu soxla yaakaar na tay ji ku fi ñew li xew ni yëpp boko gisé di nga xamni liñ daan defal mag ni gar rawante gi di ka def dakaru du ka def du ko daan tout seul ak daoud tay loolu lañu bëgg wone mais léral la ko sank mais yéne ni léne nga bo sam juur ñaari combat du daan ci sarko ngeen tay tambalé wala ko tay tambalé waaw ñong ci liggéey tambalé ka ci jaar ko jëm ci kaw yalla nak moy maye ndam mais niñ daan sampé suñu imam ñu nekkon fi daan am ay combat combat abdourakh ndjay man falang fi lañ ko daan sampé mbex ndoy fi lañ ko daan sampé soulay ndoy fi lañ ko daan sampé kon tay buñ fi sampé jeen warna mëna né l'essentiel liñu bëgg buñ ko yalla suñu borom défaré jeen bëgg nañ mu am juroom ñaari ndam yo xamanteni du laal ci zarko bu dakar lu mu jël du am fi def ada pas do dubu ada pas do dubu yalla may kan dam ci kaw ada pas mais mo ngi dogu dubu su mbeju wa mo ngi dogu dubu su mbeju te beug nañ tamit bu fi duggé mu yam fi dugam yam fi te do gisé zarko bu dubu ci salam ni mi mel zarko zarko gaynde la zarko ndanan la zarko mbeurentan la jeen xamna bu bax ni amna combat am dajé nak ku bari ñaan mais ñun suñu waref moy ñaanal suñu mbeur waajal ko niñ ko wara waajé ba zarko bu ñëwé ci bës bi xamné gaajé la dajal lu ci dess nak amna yo xamanteni bëd du ko gis lamine du ko wax mais ñoo ngi ci mais dal zarko xam ngeen fan la ko mëna yobbu ci lamb motax mu jël ko wa ko dal dimanche mëna ñu xaar jël attaquer duma daan ci cartonu yalla loolu lañu bëgg té ak nañu yaakaar ni loolu lay nekk wa inshallah jërëjëf ko jërëjëf jërëjëf.